Fait que tu aja abi création n'est que fit in Dakaro ou au 77 537 68 07. Waouh, bienvenue. Il existe la gamme qui scène luminaire. Waouh, d'offres spécialisées qui vente des luminaires et matériel électrique. Kay ma barrel de nga bëgg lampe yu exceptionnelle. Qualité bu doy voir. Le studio amout fen, avec des prix défiant toute concurrence. Lampe yo ramené, c'est pour faux d'un petit dîme réo d'un coffee sec, nous indil l'en coffee qui Sénégal, pour n'y m'en am l'eau refait, l'eau tarou, man sen luminaire là, tu voulou, n'a rien pour d'année d'au, rangfe, nan man lampe bi la bug, qui n'a lampe bi la bug, qui n'a n'a matériel électrique bou mouti aïe pla bug, sen luminaire dal, mounio, pour d'ad l'en hétli, d'or l'en qualité bou d'ayouar, avec des prix vraiment exceptionnels. Kay, mon chef Nunek, Nigri Liberté 6, sur les deux voies Wakam, à côté de la brioche dorée, deux voies BRTBI, Sacré-Cœur Liberté 6, Walangawogne, qui 77 464 68 56, Walang 77 706 26 10, Walangadef, www.sainluminaire.com, voilà, contact@sainluminaire.com. Saint Luminaire Dal, qualité beau exceptionnelle. Omilico, dans toute sa splendeur et son élégance, vous présente une collection de rêves avec des meubles haut de gamme. Des chambres à coucher de luxe avec un confort optimal. Des salons, tables à manger, des buffets, des consoles à vous couper le souffle. Le luxe chez Umbilico, design, mais aussi la qualité au rendez-vous. Chez Umbilico, votre confort, notre satisfaction, votre bien-être, notre credo. Umbilico, Liberté 1, face Stadio Marius Ndiaye. 77 519 1804 ou le 77 762 37 47. Umbilico, the best. Ne ay dama rek lay wul wi en dama rek lay wul lolou heureusement nak bima yalla defare sutura bama am grandeur préparation yak yoy non lolou tax rek manena ñew ak sposé wallay jeyma samak na deggo li mala wax de defu ñu dara dara danaka sa beñe sax du fi am jinjer da duma ko wessu sama soxna ma to sama soxna su defone lama ko waxone do fi ñew ay dama fekk ko sama bir nek sa bir nek yo ak ni mala xame nga xamne yo weñ sax weñ su duggé ci bir nek bi nga génné ko ay da numu def ba am accès sa bir nek ba yoré sa tiaré ba nga génné ba ñu fekk ko sa bir kaw la mu tegg sagam ñi nga xamne ni dañoo set ñom la dul dem seen xew sakantuma la ñi nga xamantene wi dañ leen xolé bi sey bi dina am oui ou non baña am sey bi du fi amé sey bi mo amul tay amul suba amul ginnaw suba dama ne ayde nima ko xame ni mu woyo ak ni mu bandé ayde dina dugg sa bir nek raccu tok dila xaar nga dugg xol ko non non nak dara xewu dara yeen intimité totale dara rakule nga gennan non te dara xewu fa man ngay waxal ci ne nga wara xamni may julli pire la takra bousi djegewu mako laal thank you.
Je suis un peu plus tard. Je suis un peu plus tard. Est-ce que tu es malade? Je suis un peu plus tard. Oui, papa, je suis un peu plus tard. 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 Mais je suis un peu plus tard. Mais je suis un peu plus tard. Je suis interpellé. Je suis un peu plus tard. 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 Galu Italie taxaw na galu Espagne taxaw na ba nga duggal sa avance kon motalil gaay dem ta man nak sama gal yamul ak ben gal man damay gaw sama gal galaj fumu am dama koy wuti def ko ci départ mo la téré ag fa nga jëm kon do ma tardel boy sen est-ce que dengale malay wax wa deg na li nga wax mais nak papa man joxna la 300 000 dong la la dessel ta 300 000 dina la ko jox te yow waxna la sama problème yeb li tax ma bëgg dem xam nga ko yo diou carrément yo li tax nga bëgg dem ba ci biir ndax man xamna sa papa neexul deret lan mo tax nga bëgg dem yow tukki la bëgg xam li tax ma bëgg dem ci koñ bi nga nek ci koñ bi lañu nek deug la li ñuy dund dafa metti dafa neexul sa bo génné ñu lay xolé bëtu nit ku ñuy togn manam bëtu dëmm dëmm gi ta adina dem na ba ben moment man dama xat ci dëkk bi motax ma tok ci deuk bi geulalatuma deugala man ma dem de ci gal gi sax moma geulal ndax li ñuy dund dafa metti ah mama am lay ma ngi ni rek mo def ci jamm ça va bien ça va alhamdullilah ça va alhamdullilah wa deugalon genn wa damay dem fi wallahi ci ñu avec bi ana kinne kinne day nelaw day nelaw wa way am lay ap lay waxtan nga ak sa yaay wa waxtan nañ def fi ñu xana suma sañon nga gëna waxtan ak mom ni mako gisee sa yaay bëgg ci sey bi dara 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 té gis nga ñaani wajur dafa bax ci doom man dafa am luma ci dund dafa am luma ci xam té damay bañ lima dal dal ki nemi bañuma la ko may dé way bu ma suñu buy dugg seen kër bay day bëgg nday day bëgg bur xëccionté ak ñom ñoy sa waju naxtaanal rek naxtaanal man ki ne lekumako nanumako te dumako jëfëndiko yar ko ba mu mag mu gis ko mu bëggantel ma mayé ko la koy doyé waye du leneen te ñepp mom lañuy xolé lolu motax ma bëgg genn dëkk bi 300 000 ci dess ci fan yi neew na la ko indil ma bok ci ñi dem Espagne man Espagne la bëgg dem fexel mu ñew ta man cadre deum go ngay wax ni sax lolou mom mo mak sa juddou symbole la ci sen famille lolou mo la mak deum bum la tax def lo bugula def sa papa mi sen deum lañ ko daan wowe amul kenn ko xamne bayyi nañ ko ci sa biir famille man nak dina la duggal sama gal man gal mom nima koy gawé bu sobe yalla meuno ci element yi wara dem dara ndax fepp fo xalaat ni ñaan warna fa joggé ar doomu adama def na ko ji lima lay ñaan nak bo bañé wéru bul dugg ci gal gi mukk difa def ay gestu deum mën nga fa dugg di ngalay jog di len siñ siñu deum ak yoyu la bëgg nga yamalé ko fi bañ ci dugg ak mom du baña dugg ak mom ci gal mais papa yow da ngay togn wala ponkal mu toll ni man ngay jakkalo ak man na ma dima tam quoi kon yow ya koñ bi yak wa koñ bi yena yam ah mais man dama jidd fek koñ bi diko wax non bu ko koñ bi day wax yow lol won nga ko gëm may wax ngay jakkalo ak man dima ko wax bu ma soñon nak buy dugg dugg ci fo xamne bu fa duggé
bu démé du fa fekk ben problème ndax nak Ablay sama dom bi dafa dund lo xamni dafa dund lo xamni mi ngi dooram banex da koy commencé ni dama buma sañon nak ba kéro muy sangu suuf day sax ci banex li rek tax man la nga waxtaan ak sa yaay du len wallahi xamna yene gi nga am ci man ak sama digeete kine yalla xamna ko bima mel ci keur gi nga bayima fi rek ma melni ku fi dekk nga melni yaama jur lool rek xamna fi nga tollu ci man mais nak ya lo xalaat waxtaan nako ak sama yaay waxtaan na ak mom ba son lu ne wax nako ko mais munuma ci dara sama yaay moma jur man nak amna droit beug yalla ci kine la ma natto lay deug la Ouma sañ sañu lé sama gal bo ci duggé bu def yefi dem non papa xolal sékkuñu lolu xam nga lan la sék ak yow da nga yor gal dama yor sama xaas damay dem wa mais sékkuñu lu taxaw fi ci koñ bi nga nan ma ay yeen ay dem ngeen ak sa papa dañ ko koy xol ak sa yaay non dam wax non defal ndank rusna la trop ta amna fo xamni bëgguma ñu egg fa non buñ fa aggé do dem wa mak non non ma baña dem yow ya bëgg dem nga jox ma sama xaaliss yow ya bëgg dem amna ñeneen ñu yobbu waté ouma leneen luma lay rembourser wat bo xépé yow lay dem bala fi kon nak xolal yeen wax yi dang koy arrêté da yaang may xol xol bo xam musoma ko xol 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 bi nga may xol bu ko xolaat de papa yaangi togn quoi mi ngi demele non non defal ndank yaangi togn yi ngay def ni togn la quoi sama togn la non non togn ngay def bëgguma yi nak baxna demal bëgguma yi de bo indi wul xalaat bi yow do dem wa bëgguma yi rek ba joxagn bi way wa dem la sék ak yow dama la jox ni ngeen joxagnon daw buma joxagnat yow nekata pa bu ñak fay da nga ya gëna bon ñep met xolal dem bi nga don man dama sangu nan diwu mëno ci man gat xoma luma duggal ci boy bi xol bi mu mujjé xol mom xolu dem la quoi mais fokk mëno ci man dara ama jootu Papa ñun ay gor lañu yow yañu juk ñu juddo ci dëkk bi am juddu gu rafet ñepp tek ci seen bëtt waye dem na ba suñu dar bi légui dafa salté fepp ñun ñi ngi ci dëkk bi waye dañu xat ci dëkk papa li xew bis bu ne nga tek ci sa bëtt sa bo génné ci dëkk bi rek
mbedd ma ngay jaar sax kenn du fa jaar sa bo guéné ci dëkk bi da ngay jox nit loxo sax mu naxassala dem yoonam du la nuyu yaakaar ni musiba nga koy indi bëttu dëmm bi ñuy xol ci dëkk bi papa momo metti ba taxna fu mu nekk ni dama bëgg dem fu sori ndax man gisatuma sama bop ci dëkk bi té lima gëna metti moy ki ñu gëna bokkal mo ñuy tek yeen ni muy sama papa am lu ne lañuy waxal fu ne lay dem lu ne lay wax sama yaay sa bis bu nek sa ma xeye rek day def lo xamni damay bëgg jangonté ak mom gis nga ko tay ji liko dal mo ngi ni wërul ta dara suñu ak rek ko dal papa man dal buma sañon nga ñaanal ma sori la ba ciow li wessu ndax li ma mënatuma ko dund adiangul tay sama xol dafa sel tay dama content dama am mbettel trop ci sen sey bi yak bay cheikh man xawmuna won jeuker dina ñaanal jabaram bay tour ay xewal bay joy kon bay cheikh fiñ ko fété xamnako vraiment ya ngoy dégg bu baax kër gi bi mi nek fondation la fi dan ñew ba mu am ben nek ma fi ñew ba mu melni tay ma continue di fi ñew kon xamane fi xamna fi et puis bay cheikh lepp lu mu am difa duggal dolem yow actionnaire majoritaire nga ci ya ngoy dégg bu baax hôtel bé sonol nga ci sa bop sonu nga ci def nga ci lu né bolé nga say dakar ak say dem indi jigenu légui duñ def lolu ñom dañuy xol luñu mëna korbatu diko tak ay or ak di ci dawal ay auto yu rafet yow defo lolu yow da nga tak sa bir bi ni bay cheikh yow la kon amna lo xamne mëno ko baña am budé ngeureumal jëkkeur dong moy tax nga téxé yow téxé nga yow jappalé téxé nga fim tol ni lu leer nañ la lay wax dé alhamdullah sa bay na xamna na ñaanal na la mais ñaan bo ñakoon ci sa bay dabu ko ci bay cheikh bu la ko ñaan lé waré fam jappalé borom kërëm lolu may waré fam waaw yow comme bëgg nga rek ñun bëgg nañu bëgg na lolu sax waaw té xamna na yow mi yow lankolo sa jëkkeur waaw sa jëkkeur lu mu bëgg mom nga bëgg billahi lu mu wax mom nga wax ba taxna nak fimu tolni kon da nga nan alhamdullilah waaw ba taxna nak fimu tolni a jangone man fimu tolni dafa am lo xamanteni man lolou bëgguma ko ci aduna gis nga tar jigen sey ta ay xalé bu nu bëggante dañ leen ni maye man nak sama dom mom xawma kan moy don sansam mais kuma andil mom la koy may te kumu bëggit dama ko ci jappalé parce que xalé boko jappalé ci kim bëgg yaangi defar aveniram waaw lu leer la lay wax de légi nak ba taxna gis nga digënté lay sék mi ak fatkiné faawnu mayeleen waaw faawnu mayeleen ndax bëggënté nañ té lay jabanté bi mi jabanté loolu woor lu né mëna ci am mën nañu xey tay ñun ni la fi sét bo xamanténi nekul ci boom té yoy yëp yow xamna do ko bëgg ndax neexul da nga nakari direct bala ci loolu naga am yow ko am fulla nga dama bëgg ngeen def fulla ñu yëkëti fatkiné mi may ko lay jam na ñoy ben problème baña am li mo doon samay tank tay adiangone abdou kay yow la man la kay man fofa toj man je savais que réaction bi nga am mais jappal na yow yaay perdante bi lay day tak fat ki ne inshallah lende na la ko xamal gis nga lay takul fasul fetchiul ah bon waw foko tek xam fa la ko tek lay du fek ab dof ko xamanteni bi werul fami bo xamanteni bi dañ leni togn difa lay di wut yow tamit goni dañ la xamni dañu dof buñ len joge gem lo leen ne len wa dama koy tak damay tak boy bi damay ki gis nga lay xajul bay xalat sax na day tak fat ki ni sama xala wuyma fofu nga reere mbir may nga ne tak bi dina am naka jek nak ma xamne ñaari xarit buñu dé and bu yagge dañu bokk jikko yo da mi na ndof fat ki ne mu ngi lay bëgg duggu dé ay da tegg ma sa loxo ma won la
gis nga yow vampire sax ya ko raw. Ah bon? Ay da yow baxo goudi baxo becc yow do xarit do andando ñun nak ñoko def ñu ñew fekk ku melni yow di and ak yow mais nak kayma wax la dara nak da nga ne fatki ne da dof est ce xam nga ne dof bu mag baangi ni tok. Ah bon? Waaw waaw yow wéro dof bu nandité ay da yow do nit sax yow fatki ne mo la gën fatki ne sax bokol na sax classe parce que yow do nit yow nit ko bon nga yow ayda te gis nga yene nak neg la boroma ci fanan prépare toi yow ya to fini meñ may fatki ne at lay waaw yow yay seitané yay waba ji ba yay nafik yow de xaram gëna tok jakarlok yow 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 ni mala djépé sa kanam gu reey gi sa sikim bi melni gennu jay mo wi ma la dimbal voilà man boma xassé non dag may dimbal man boma xassé mën na jël sama kol di tak sama ndig bo nay ben mané fukk dag sante yow fi ci kër gi ñëwal mala gëna rew mais duma ko def yow mak falé wu ma bay cheikh yow lo may xassé na ma sa kanam ak sa sikim té nga wax li ngay wax rek man dama fay ñëw bu lon bëggé baxna bo bëggul nga ne ma tey bi bëgguma ko ma dem sama yoon bëgguma ëlëk déggoma di bëgguma tay bëgguma ëlëk fatki na du daago fi gis nga lay sék mako jur fi ma nacc ci kawam lima bëgg lool lay def gis nga sa mak luma ko wax lool lay def fama ko japp mako xam ngay fumisté ko waba ji baak xawma da nga sol vert olive xawma lo neuf sokol gu bon jugal sa xéñay joguma joguma jogal nga genn kër gi wa yow da nga ñak fayra trop yow xalé yu bëggante do la may ñu live yaangi cons li ngay cons do baye xalé yu cons li ngay cons yow da nga sis yow da nga fiir yow xalé yu ngay bañ ñu cons seen mbékté mé dina am lootu mo fi ñu wat di wax ak yow ci yoy wa man dama bëgg jommé xawma fu mu koy cons da waye du cons lay lay du ko cons té xalé bu ndaw koy cons waye du fatki né mom dof bobu fi misté ko waba jiba yow fatki ne mo la gën yow do sax nit gis nga ayda buñu téloon découvrir ce vrai visage buñu mësa and ak yow parce que yow baxo do sax nit mariage bi nak nga jëm ci ñak sé jëm bu nexé yalla day am té lolu mëno ci dara mariage bi day am bu nexé yalla oui sama nday fatki ne na tok di xaar yir ni ngi koy xate sax kolbeek mbubu bu wex bi ta xamne xolal du muru bay tok ci kawlal ay da yow bo de yalla est ce do taw bullet ñi xif lek may taw ay xeer nga nan bullet wa def ko lay ak fatki ne ba boba baña ag ci pandaw ga lol de ñoo ci ag ak jam fatki ne moy kuy sol robe blanc tek ci kol gu blanc xolal dégg al khayri nak avant lolou mom bu lay bo sax def ko sa bob fatki ne du ma ci tangal ba yeesi ngom salop ko tué naka jek nak ma xamne xaritou dof dof lay doon te bu yagge ñam ñaan ñepp en juro ne sa dof bi duggu nako ci sama nday chetetet lu graw sama baye di da fa am lu ma ñaanalo man ni di sa baye sa mam am na lu ma ñaanalo ne nga nak metti na waye gënul na fe metti sa nday de say nop bam koy tak bu ci dogo sama baye ni mukk lu ci dal ñu wax wax mu ni mukk lu ci dal ndax te ñi dañ leen di togn ma xulok ma xex ak mom xulok mom fo lañu jaar ko man ko kiti na ko tam mu ñaanal ma mu muluma lu ne mu wax mako fofu la gënon na metti tay nga jakkalo man taxawu man ni ma da metti ndax da ngay dem ñi demone de ñu bari tay ñoy reccu senu ndeb ndaxte fa nga jëm fié ko ko am ñu bari ñoo xam tay jogé nañ fi dem jaay seen bien jël ay millions yu bari def ko ci dugg ci gal gi egguñu
nuñu jël roplane bi dem bañu démé wërseuk dafa yaatu am ño xamni jaat lañu indi wat ce wërseuk su nekké fi nit mënu ci dara Omar xippil sey bëtt nga xol xamni sa avenir fi la nek do na gëna metti musuma abandonner do na gëna metti sa mag ji tay febar may tuñu tuñu fune ma dugg fa di ñak diko fajj di ñak dila jox ngay dundu di ñak jox sa rak jey muy dundu di ñak jox sa nday bu mu toll fi tay nga may waxi dañ ñay wax waxi dem nañu wax waxi no xoor sama yon neeku ci papa dafa metti gëna metti ci man man mi sama bay beddi mais li tax sama papa abdou di yak suñu derbi ci dëkk bi melni ku bokul ak ñun sa papa abdou dafa xamul rek waye liko dal nak man xamna lepp yalla baxna waxna nak ak abdou bu ndaw waxtan nak mom neena ko mu baye lepp mu tek ci souf kon liko dal abdou moko tek moko ko tek xam nga nek da nga nek ak nit te doko xam sa su mu toge luma lay wax ki dama beug ngeen jappal mako ngeen aral mako ndax xamna li ne ci mom te gem na ni ñun li ñuy genn ci situation bi abdou ndaw lay doon papa nak lolou kañ lay doon ndax wax deug yalla bo ba legui ñi ngi forcer rek waye dara bax gis nga kañ gogo nañ ko denk ki kañuk yalla la bis bu ne tay day da fi joge kañ nga joge fi man yalla rek la gëm Abdou mu ndaw nak mënon nga baye mu motali yeneem ci trondo da ngay xalé rek way so don mak deug ami responsabilité do jakkalo sa baye nanko damay dem liggey la la sante de dama bëgg nga kont nga liggey ndax man sama wal wayna ba paré yow ya ci dess li lay dund man ku ñu fekk ma ci ku dem bayima ci gooma leneen li ngay waxe ya ko waxe